walladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu waral ci moom inna kathiran nekk ñu bëree bëri min al axbaari ci xolamaaw yahudi ñuy tuddee ay fóore war ruxbaani ak làbbi yi nga xam ne si nasaraan lañ bokk lu gën a bëri bëri si ñoom de la yakuluuna dañuy lekk waaye nag la yakuluuna dañuy jël amwaala naasi àllu nit ñi bil baatili ci neen de mooy def lu ñuy wax rishwa nga ñëw di attilu ñu attee la nam la neexee pour nga jox leen dara yakul la yàlla tudd rek ndax moo ci gën a màgg waaye terewul nga jël àllu jàmbur moo xam da nga koo tabaxee xam nga lekk ko waaye dëkk nga ci bala nga solee ko yére bala nga lekk ko ak lu mu ci mën a doon daal mu ngi mel ni ribaa rek kon yàlla mu ne la yakkuloon la ñoom de dañuy jàpp di jël amwaala naasi àllu nit ñi bil baatili ci neen gi mooy di jéem a oyofal aay yi pour tabaarakallaa di atti bu juba bi yemu ci wañe sudu nit ñi mëdd nit ñi di tere nit ñi an sabilillahi wala ñu tàbbi diine lislaam dégg nga de wala dégg nga ñoo yàlla tëkku leen lu wax a tàmbali ko wala di yëg nii doon a zahab wal fidda soo bara na wala di ña nga xam ne yëg nii suñ dañuy ndàmb di denc di rënk ak zahaba wal fidda ak xaalis te walaa yunfiquunaha duñ ko dundalee duñ ko dépassé fi sabilillahi ci yoonu yàlla waaw te walaa yunfiquunaha fi sabilillahi de duñ ko dund ci yoonu yàlla ñun de lu mu teg fa basirum ñun nag leen xamal kooku taxaakum na ci balaaxa bi hada bi di mbugal alli bay borom nit la kañ yow ma yuxma bés ba nga xam def na tàngal aliha ca fidda boobu aliha ci alal jooju ak wurus boobu fi naari jahannama ca biir safaray naari jahannama fa tug waa ñaaseef bihaa ca dinaar yooyu jibaahuhum seen jëya wa junubu ak seen wet ya u zuhuru ak seen gannaaw ya de dégg nga noppi naa leen haada lii nag maa mooy leen xam ne kën a sum ndàmmoon ngeen ko li anfusikum ngir jëriñ seen bopp waaye far moo leen alak fa suuqu mos leen maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen takk ni doon kuréel gëde seen waaj boo gisee suñ borom subhaanahu wa taala mu ngi mbóoral ñi nga xam ne seen alal yu ëpp nanguñ koy tasaare alal bu ëppee rek boo ko dencee daf lay lor nit ki fekkee ne la ëpp doo ko def lu denc te boo ko dencee amul benn njëriñ kon nit ki alal bu ëppee da ngay fexe nga joxe ci ñoom nag duñ ko doon joxe dañ koy rënk rek sama compte banque yi am naa nangam milliard am naa nangam million di ko feetoo amul lu fa njëriñ di xaalis de boo ko tegee moom a xeere yam su ko defee ne yow a xem ay dumal lay jëriñ soo gisee fii nag suñu borom subhaanahu wa taala nee na yow ma aliha fi naari jàllama bu ko defee xaalis yooyu zahab yooyu ak fidat yooyu yàlla ko jël di ko tàngal fi naari jàllama mu tàng cër su ko defee ne fa tugg ak ñaaseef bi haa ci alal ya jibaahum bu gisee yàlla wax nañu maa seen jëya xam nga nit ki boo koy ñaan borom alal sooy wax moom di ko wax soxla da ngay gis mu lu muy njëkk def mooy njëkk kanam gi waaw nga naan la wut yow commencé ñàngal moo tax yow xam fii njëkk daas mooy seen kanam yi tës ñu jund moom seen wet ya borom alal boo ñaanee bu njëkkalee kanam gi boo bàyyiwu rek dangay gis mu dumóoyu la waaw maanaam wal nga jox la nangu moo tax ñu ñaan seen wet ya de soo tëw di ñaan day jóg bàyyi la fa wala gannaaw war otam du wëy moo tax mu duxóoróom seen gannaaw ñu ñaas ko de ginu si borom lañ doon puugroo di ko réeréeroo yàlla na foofu laay ñaas si alal jële yàlla ñu yàlla musal dégg nga moo tax yàlla yow ma yox ma bés ba nga xam def nañ tàngal aliha ca sahab yooyu ak fidda yooyu fi naar jàll ci biir naar jàll ma fa tug waa ñaaseef bi haa ci dinaar yooyu jibaahum seen jëya wa junoobum ak seen wet ya wa zuhurum ak seen di gannaaw ya de naa leen haada lii maa mooy ne xam ne kanastum tabaaraka rënku ngeen ko seen compte banque yi ak seen compte Wave Orange Money li anfusikum pour jéem a jëriñ seen bopp waaye nag mu nii mën a jël musib gi ay kon fa suuqu mos leen maa la nga xam ne kuntum nekk nga tàng doon ko rënk si banque yi amul njëriñ xaalis sëñ ko rek wala njëriñ naaw amul njëriñ xaalis ke ban lay am njëriñ mooy nga fa jëndee ko waaye boo ko bàyyee noonu kay moom a xeere yam rek seen waay waaw kon yàlla may ñu mën di joxe lam teg foofu mooy inna iddata suhuri wala tegu ca inna iddata suhuri inda allah suñu borom nee na nag tabaarakallaahu xam nga nag bu fekkee ne weer yi ca yàlla moom fukki weer la ak ñaar dégg nga fukki weer la ak ñaar weer wu ne
fanweeri fan lay doon bala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent diiru at bi fekkee sanatul xamariya la fan yi ci at mi day nekk ñetti téeméeri fan ak juróom fukki fan ak ñeent ak sulusu yowmu doonu suhur bu fekkee nag at mi fan yi fekkee shamsiya la ñetti téeméeri fan lay doon ak juróom-benn fukk ak juróom dégg nga waaye weer yi nag moom ci yàlla fukki weer la tabaarakallahu ak ñaar shalawaya weeri àll bu ñu wax muharram ak safar ak bu ñu wax rabiul awwal rabiul aaxir ak jamaadu ula ak jamaadu uxra bala nga ne jamaadu ula ak jamaadu aaxira ak rajab shaaban après ramadan shuwal ak sulhijj salawale kon bu njëkk mooy muharram bu su mujj mooy sulhijja kon nag yooyu yàlla benn bëri nag borom xam-xam lu ñu tuddee ko am na lu dañu wax waaye da wax dégg sama borom inna iddata suhuri naka limu bu weer yi indallaahi fag yàlla ci atte isna asara fukkal ak ñaar shahran ci weer kon shahran ko tamyiz la mu ngi mel ne nga ne hindi mi ne danaa niir daal ne xeesoo la dinaaran kon isna asara fukk ak ñaar la shahran ci weer fi kitaabillaahi ci téere yàlla ba tamay law mahfuuz waaw yow kañ loolu kañ la yow ma xalaq ba nga xam bind na moom yàlla samaawaat asamaani wal ard ak suuf ndax yàlla ba bind asamaan ak suuf rek la jant bi commencé ak weer kon fukki weer ak ñaar du tey at mi moom naka jëkk loolu mën a mos a doon waaye xam nga la moo tax yéeféer ñoom dañ demoon bay def at mi dañ koy def fukki weer ak ñett yàlla leen loolu mosul am loolu moom mos a nekk yow ma xalaqa samaawaati wal ard dégg nga mu teg mina xolu njàng minha la de loolu teg minha arbaatun xurumun soo borom ne na minha am na ci weer yooya mooy fukki weer ak ñaar yooyu arbaatun ñeenti weer xurumun yar ñu xormal de benn bi dafa wéet ñetti ñoo toppalante mooy rajab boo wéet nga teg ci lan sul qiada sul hijja muharram yii nii weer yu xormal la naka jekk kenn mos see xeex kenn mos see def dara kon nga yëg ne weer yi ëppante leen doole dégg nga ndax alquran ñu ne weer yëpp weeru koor ci gën la alquran ci la wàcc weer yonti baa tege ndax si la yonti bi di sallallahu alayhi wa sallam rabbil lawlu loolu mawlidu wa yabu'i tahsiman bilaa wahabi yàlla ne saali ko loolu nag yàlla araagum xaraamal ñeenti weer yi ngeen ma jeexeex addiinu mooy diine ji alqayim ak jubde loolu naka jekk moo nekkoon ci diine Ibrahima Ismaila arab yi doon dëgg ba habba ilaa yawmi haada kon falaa taslimu bu ngeen tooñ fiihinna ci ñeenti weer yi anfusakum seen bopp bu ngeen ci xeex teel naa leen ko bu neexee nga delloo ko ci weer yëpp kon falaa taslimu bu ngeen tooñ fiihinna ci weer yi anfusakum kon weer yëpp bu ngeen ci mooy yàlla fukki weer ak ñaari nekk at mi yëpp bu ngeen ci mooy yàlla de mooy ci leen dégg nga wa qaatiloo na ngeen rey na ngeen xeex al musrikiina way bokkaal yàlla kaafatan mboolem seenam waaw kamaa yuqaatilul kem nu ñu leen di xeexee yéen kem nu ñu reyee yéen kaafatan mboolem seenam dem amul tegg tàng ñoom ni nga xamee ne xool yéen maa ni ci yéen i tamit da ngeen def noonu tàng jël rek wax la moo na ngeen xam ko wóor am na laa naka buur yàlla de maal muttaqiin àlla way ragal yàlla ña ci dëbal insha allah kon ku ànd yàlla waroo ragal loolu de ku ànd ak yàlla waroo ragal yàlla ne xam nga ñu araam na ñoon def ñoom ñeenti weer yàlla araam mooy rajab sul qiada ak maaram si xej ñoom dañu xool ne yàlla moom ñeenti weer araam la ñoom ñooy xool bu waaw weer yeneen arrangé rek weer bu ñu arrangé rek ñu jël boobu jëfandikoo ko jël beneen weer araamam te demeewul noonu yàlla dafa am weer yéen taat na def leen ci nangam yii mën a bu di nang ñoom nag dañ ko doon jël di ko change loolu yàlla wax na innama nasiyu naka yéexee góog ngeen ko yéexee weeri siyaadatun ak dolli la fi kufri naka jëkk wi doo ngeen yàlla bi ngeen ñëwee fekkul yàlla araamal ba noppi ngeen soppi ko teg leneen kon seen wi diggi plus ngeen ci leneen dégg nga waay moo tax innama nasiyu naka yéexee góog ngeen yéexee araam weeri siyaadu ak dolleeku la fi kufri tabaarakallaahu ci wér di de yu dallu dana réeral moom yàlla bi ci loolu yéexe googu allazina nga xam ne kafaroo yéefeeru nañ de
xoolal ñoom yu'iluunahu day dagalal weer wi nga xam ne weer mujj wi xaaman ci at wa yuharrimuunahu ñu xaraamal ko xaaman ci benn at lu tegam xoolal loolu rek dal moo tax ñoom daal seen mbir mooy li waati woon a dëppoo rek ñoom xoolal weer wi bu ñëwee ñu araamal weer wi masa weer wi ñu araamal diir bu ñëwee mën nañu ko daganal ñoom li ñu compte rek mooy yàlla ñeenti weer la wax bi ñoom waaw mën nañu ko calculer ci beneen weer wi leen neex ñoom yàlla li ñu waati woon ngir nañ dëppoo rek ay datamaa li mu la nga xam ne xaraamal na ko laaw yàlla dégg nga fa yuhiloo dafa ñuy daganal maa la nga xam ne xaraam na ko laaw yàlla suy na taara leef la luxum ñee leen su axmaalim seen bonu jëf jëde wallaahu buur yàlla moom nag naka jekk laa yëg di gindi mukk alqawmu nit ñi alkaasi ñëw yéeféeru de insha allah musa cay alquran mun teg yaa ayyuha alladina amanu maa lakum ida qiila lakum infiru fi sabilillahi adaqaltum ila al ardi déglul fekk laay boobu xaswa Tabuk tabaarakallaahu moom la yàlla di wax xam nga xaswa Tabuk mu luñ tuddee xaswatu Usra ndax dafa jafe woon dafa sori woon lool te distance lool te waa Ruum am doole lool te mën xeex lool te sori bëri na trop kere na daa bëri naa fiq yi feeñ yàlla yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm nga yàlla ak ab yonentam ak lépp lu watal ci moom maalakum xa istifhaam boobu istifhaamu tawbiixi la maalakum lan moo leen dal lan moo leen ñeel ida qiila na waxee na lakum ñee leen ci làmmiñu rasulullaay infiroo fañ leen infiroo génn leen fi sabilillaay jëm xeex si yoon yàlla asaaqaltum xam nga asaaqaltum fi'lu maal la lafsu bi waaye maanaa bi mudaari' la kon asaaqaltum ngeen biil jeng jëm ci ilal ard jëm ci suuf mooy ngeen lankara da ngeen dem xam nga ni bëgg a yëg bañ a ngi mu daan ci tasaaro yàlla asaaqaltum ngeen jeng diis ilal ardi jëm ci suuf na ngàttaal bay dem yàlla wa araditum ndax yéen istifhaamu tawbiix la ba tey de ndax da ngeen gërëm bil xayaat dundi gi adduna bi ak jegeen jeex mooy bànneex adduna bi ak meññit yi nekk ci garab yi madina ak kenn du sedd gi minal aaxirati ci àllaaxira nga watteeku àllaaxira yàlla fa maa mataalu xayaat dunya déet bagage yu dund adduna bi adduna ak jegeen jeex fil aaxirati boo ko tëkkalee la nekk àllaaxira illaa xaliil lu nekk lu xeebu lu néew ndax xagal la moo tax li anna mataaxu dunya faanin maxyuub day jeex du dara ayib la wa mataaxu aaxira baaqin marxuub day des te loolu la ñu bëgg kon nag àdduna lu fi mën nekk lu mu réeré boo ko tëkkalee àllaaxira dafa doon dara moo tax yàlla na fama mataaxu xayaat dunya déet yóbbulu àdduna bii boo ko tëkkalee àllaaxira fil aaxira àllaaxira illaa xaliil nekk lu xeeboo lu néew dégg nga yàlla na xam nga illaa tanfiru yuxadibkum yàlla dafa na illaa tanfiru bu fekkee fa ñu leen dem ca xare ba ma xattamu yuxadibukum dañ leen buggal moom yàlla xadaaban mbugal aliima bay moo mittal de yàlla leen buggal de te yemu ca mbugal gi mooy lan dana fexe ñu jàppale rey leen def si yéen décor wa yastabdil dana changé moom yàlla dana soppi gannaaw bu mu leen alagee xaw ma ay nit xayrukum ñu bokkut ak yéen ñooñ bu ñëwee dañuy dégg ndigal waaw dégg nga wala tadruhu loolu la yàlla wax du ngeen lor yonent bi shay'an tus di nga bu ngeen demul nii yàlla yàgg naa dugal yonent bi dafay koy dem bu ngeen demul dara ngeen ko wàññi wala bu yàlla moom qadirun mu laa kun ala kulli seen lépp nag ma leen alak ngeen dee mu andi ñeneen laa wax tamit yàlla dégg nga xoolal fii yàlla mu ne illaa tansuruhu bu fekkee ne dimbalewoon yonent bi ci xasu Tabuk gii illaa tansuruhu bu fekkee dimbalewoon yonent bi ci xasu Tabuk gii faqat sa dëgg-dëgg nasara dimbalewoon na ko laaw yàlla kañ is axrajahu ba nga xamee ne yittewoo na génne yonent bi alladi ña nga xam ne kafaru yéefaru nañ mooy kere ba ñuy def ca daar nag pour complot pour génne Seydina Muhammad ñoom dañ yittewoon pour génne yonent bi waaye yonent bi ci ndigal yàlla génne ndax ñëpp dem nañ ba ko waaye ñoom génne ko ba de fekkoon ñoom rasulullah dina tax yonent bi buusi une mètre déedéet yàllaa ko soog a jox ndigal demal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam selawaat mu ne ba nga defee yonent bi nga xam ne saani isnayni mbir moom mii ñaareeli ñaar isuma ba nga xam ne ñoom ñaar fil xaar yi ñu ngi ca xuntuwa sa daji saw dégg nga kooku mooy gàddaay gi rek oo yàgg na ngay nett bi xam nga yonent bi salaase ba gaa yi tabaarakallaahu
saani isnayni ko mu yonent yàlla Muhammad xam nga yonent bi mooy ñaar Abubakar moo ko ñaar kon mooy saani isnayni mooy ki nga xam ne moo ñaari li ñaar dégg nga wax isuma ba nga xam ne ñoom ñaar fi xaare ñu juxuntu wa ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na ànd ak Abubakar bàyyi koo màkk gannaaw bu mu dénk Ali ibn Abi Talib ay bagaasam tëral ko ca tallal ba loolu yàgg na nga jàng tuuti téere si yi génn ànd Abubakar na menteng dem ba ca xuntu ba am na fa ñetti fan yéeféer yi wër a wër ba sonn ñëw nañ ca ba ca xuntu wa gisuñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ko nag ñu teg nag téeméeri gëléem ne ku royal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jox la ko Suraaxata dawal ay fasam topp yonent ba gis ko ak la ca xew yëpp suuf bu kaawan na dégg nga wax ji ba yonent bi di muccee noonu la yàlla deete lii loolu mu muccee si lii dégg nga ismuha fil xaari lu mu teg is yaqul li saahibi allahu akbar fàttali is yaqul ba ñu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li saahibi yi ñeel ana norom ba waaw ne ko laa taxsan waxul laa taxaf de bul jàq ngir man Abubakar jàqutoon ngir tiit ak tàppet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bakkan yonent bi moo ko ñor mu jàq ngir ne laa taxsan bul tiit ngir man ah yàlla wax yonent wala yaxzunka qawluhum la tiital seen wax yi ndax inna allaha naka buur yàlla maanaa mu ngi ànd ak ñun ci ndimbalam ak musulam dégg nga de bul tiit yow ba ko yàllaa ngi ànd ak ñun foofu dafa anzala wàcce laa sakkiru dalam nga ali ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ayyadahu mu dëgëral ko bi junuudi ay nen lam tarawaa yooyu gis ñoom tamit malaaki wàcc dégg nga ba nga xamee ne am na Abubakar ndeysaan moom mooy àndoor yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy dinaar bi al-Haatimi nee na kurut Abubakar sek saxaabatu mën na am sëkki waaye Abubakar saxaabatoom yàllaa ko tudd moo Abubakar léeg-léeg da doon ñëw na ko mokkoon solu Tawba nga la man nga jàng mu lay déglu ba ci yaqulu saahibi mu ne ana man la de dégg nga waaw mu ne man la de Abubakar mooy ñaareelu ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaalul arwaax fi xaalimi arwaax ayna xaraja min al adami Abubakar moo ko njëkkee Abubakar mooy ñaareelu yonent bi ci gàddaay ba yonent bi gàddaay Abubakar laantoon Seydina Muhammad sa xuntu wa kan moo ñaar la yonent bi ne Abubakar ba Rasulullaay jógee fii génn àdduna kan moo njëkk a nekk xalifam Abubakar kon mooy ñaareel bi bañ suula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox xabar bi ko fa ñàkk a fekk Abubakar ban seetla waa ji ëllëgee nga xam bu ñu dekk buñ fëgg yonent bi ne bëri jóg ku muy fëgg Abubakar mooy ñaareel ñaar de bu ñuy dugg àjjana bu yonent bi tegee tànk càmmoñ buy dugg rek tànk ndey Abubakar dóor ji buntu àjjana mooy ñaareelu ñaar mu Abubakar radiyallaahu ta'aala anhu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amma innaka ya Aba Bakrin awwalu man daxala jannata ummati ya Abubakar yaay njëkk dugg xaj sama xeet génnee na ko moom kon Abubakar mooy deuxième Abubakar dana njëkk dugg yonent bi kon moo ko yaay njëkk dugg xaj sama xeet mooy Abubakar mooy saani salaam est-ce que moo tax yonent bi saa woon Abubakar ne ko ndax du ma la bégal Abubakar ne am kay mu ne inna allah azza wa jalla yatajallaa lil xalaa'iqi yawma al-qiyaama wa yatajallaa laka xaas yow xam yàlla dana tajaliyaat mi def yëpp yow nag mu feeñu la yow kenn donc mooy ñaareel la ñaar dégg nga moo tax ba ñëwee ci xuntu Abubakar daaw yónni na ko dama mar yónni na ko demal ci buntu xuntu wa dama fekk ndox Abubakar dama fekk fu ndox moo xam ne moo gën a neex lem gën a weex soow ak gën a xet ga ca nekk nag gën a neex lépp Abubakar naan ba màndi boobu ñëwee yónni bi saa na ko yàlla moo digal malaaka àjjana yi ñu xotti la ci seen àjjana yi jóge ci firdawsi nga naan ci Abubakar na man suma marta ba àgg na ko yun na ko yow lu yàlla di ci ëpp la lool lu yàlla di jël ëpp la lool dégg nga yéen ci war Abubakar ne ko ku la bañ Abubakar du dugg àjjana ak lum jaamu yàlla kooku mooy siddiqul akbar ok yàlla yàlla tax si barkat fa ci xaaje di barkat moom kon mooy saxaaba dëgg moom la yàlla tudd na mooy saxaaba moo fii ne junga yuntu fii daf ne inna laa maana yuntu yàlla Muusaa la waxoon inna ma'i rabbi sayahdiin nii moom ba gaa yi téye ne inna la mudrakuun qaala kallaa inna ma'i rabbi sayahdiin la waxoon inna ma'i moom boobu la taal kon yuntu ba ëpp sax foofu du ma romam sax Muusaa gën a junti bi yuntu bi moom dafa inna allaha maana kon ñu ànd sax inna allaha naka bu yàlla maanaam yaa nañu dimbalam
waaw dégg nga de lu mu teg mu ne fa anta la daa di wàcce laa sakinatoo dalam nga dégg nga ali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ayyaduhu mu dëgëral ko bi junuudi ci ay mel yoo xam ne taxaw yi gis leen ko de wa jaala mu jël na moom yàlla loolu teg kalimata lazina baatu ña nga xam ne kafaru yéefu nañ suuf laa mi wuy suufe te mooy lan ba yow a xeyaam la kufru yi suuf rek la jëm weddi yàlla si suuf rek la jëm ci suuf rek la jëm ndax dana dem ba Iisaa bu ñëwee Mahdi yi ñëw ku gëm yàlla du fi nekk kon yàgg-yàgg lislaam kufru yi suuf la jëm xoolal wa kalimatullaahi foofu nag da ngay tàmbale wax soo ko laafee rek xam nga boo ne wa jaala kalimata alladina kafaru sufla boo ne wa kalimatallahi danga ko ci ati de xam nga boo ne wa jaala mu jël na moom yàlla kalimata alladina baatu nga xam ne kafaru sufla boo ne wa kalimatullahi danga ko ci ati kon kaa kon laa ilaha illa moom sufla kenn wax loolu moo tax dana wa jaala kalimata alladina kafaru sufla loolu leen nga ne wa kalimatullaahi mu andi tafsir bi ne hiya xoliyaa wa kalimatullaahi baatu yàlla te mooy kalimatu tawhid laa ilaaha illallah hiya moom laa wax de alxoliyaa moom féete kaw ba yawmal qiyaam kooku mooy laa ilaaha illallah waaw mooy féete kaw ba yawmal qiyaam wala buur yàlla aju not la ci nguuram moo lu bëgg mooy am xakimu aji xaraña ci jëfam lu mu tegaa infiru ifaafan yow maa xasoo Tabuk la ne yàlla infiroo génne leen yéen julli ñi dem xare ànd ak yonent bi jëm Tabuk xifaafan wa siqaal ay bi may taar xifaafan wa siqaalan xifaafan ngeen woy oyof wa siqaalan ngeen woy diis amul ku ma may ngant xaala kawnikum xifaafan wa siqaalan xale yeeg mag ñeeg dangaa ñàkk ak dangaa am ak danga am daa bëggoo war ak dangay dox a tànk ak danga xopp ak dangaa wér ak dégg nga waaj nga ko ak waajoo ko ak sawar nga am sawaroo am nga doole amoo doole dangaa tumurankeeg amu fi mbokk ñëpp ale Tabuk ñëpp Tabuk yàlla leen Tabuk rek xeex rek dégg nga waa ko ba aay bi wàcc am na inu maktub xam nga moom gungale moo yunti bi nag kon kay mën naa wàccam kii bëgg waaw mu dem këram solu yére boobu ñëw yàlla lay alal laxama araj ak lay ala du'afa ala al marda nangam kon boobu moo tax waaye yàlla fi yàpp la wax ne nam xale il faut génn leen leen julli ñi ànd ak rasulullah aywa ila Tabuk xifaafan ala kawni ngeen woy oyof u siqaal ngeen woy diis dem rek kon mu ngoog nag aaya bii boo ko dippartee infiru fafiru ilallah wuti leen yàlla xifaafan wa siqaalan moo xam xifaafan mooy moo xam jabar tënkul la mooy oyof tey doom tënkul la départ tënku la yàlla uti ko bu siqaalal moo xam ne am na tënk yëpp da nga wut yàlla moom sëñ amul essai man talu ma yàlla moom xetaa bu nekk rek wut foofu dema ayo o jaadoo na ngeen nangu jihaad bi amwaalikum la teg de wa anfusikum waaye lu tax yàlla ñu ne wa jahaadoo bi amwaalikum wa dañoo xaar ka wa jahaadoo bi anfusikum wa amwaalikum joxe seen bakkan yi soo jox alal waaye xam nga lan moo tax mooy nit ki bu fekkee da ngaa joxe bakkan te fekk bakkan bi mu ngi des ci bëgg a loolu tamit tax ma njëriñ kon foofu at na ngay sànni ba noppi soo ko joxe bakkan ndax boo joxee yàlla sa bakkan bi te fekk nga xam ne tamit du njëriñ moo tax yàlla kon da ngeen njëkk sànni aduna am waali ko aduna la après ngeen soog a joxe sa bakkan yi wa jaadu na ngeen jihaad bi amwaalikum seeni alal wa anfusikum ak seeni bakkan de fi sabilillahi ci yoon yàlla saalikum loolu seen de xayru wa gën lakum leen ci toog de waaw loolu mooy lan am xam ne ngi bàyyi xel alxuraan de yàlla mu ne saalikum loolu mooy dem xeexe xayru lakum moo gën ci yéen toog ba njëriñ moo si nekk ba ko yàlla di jëlee dem man la jàng alxuraan de moo ko jàng ñàkk jàng alxuraan ba na yéen si nekk xam nga boo nangam da nga wax gën day fekk lu nga koy diggale leen dafa am la fa nekk waaye xam nga ne toog ñàkk xare ji ban yiw moo si nekk ba yàlla naan ngeen ba moo gën toog ok yaa ngi dégg ma dégg nga yéen ni ngeen jàpp ne dafa am njëriñ amul njëriñ kon toog boobu nekk ci kër Madina yooyu di gundaandaat bu ngeen jàppale njëriñ la du tus saalikum xayrun lakum selwaat in kuntum nam nekk ngeen taalamoon di xam nag xoolal yàlla moo xam jaam yi yàlla kaana bu nekkoon Tabuk
aradan di poñet di màng xariban gu jege Madina wa safaran di tukki xaasidan bu digg doomu nga xam ne soriwul sori googu xam nga yàlla mu ne boo gisee gars yi di la bay dem nii te bëgg nga sori fekkoon dafa jege kon la taboo ka ñu topp la ci génn ànd ak yow de maa lay xam walakin lu fi nekk baxu de dafa sori àlli war a suqatu distance bi moo sori tuba moo sori moo tax ñu lay lii ba ko yàlla di wax la wasi yàlla ko ne billaa xëy bu la ba ko yàlla wax amu ko te bu nga waxee loolu amee moo yéntu nit waaye daf tabak mun nag wasa yàlla foo kat danañ gëñi de bil ci istiqbaal la danañ gëñi billaahi ci yàlla boo ñëwee naan law yi sa tax naa wallaahi bu ñu mënoon billaahi bu ñu amoon kattan wér mën a dem wallaahi la xarañ naa maa ko di wax loolu yéntu bi billaahi xam nga rek man bëggoon naa ñëw ci jàng yi bëggoon naa ñëw ci gàmm gi bëggoon na waaye rek xam nga tabark day lay rek bu ñu Sénégal day lay rek boo jàngal ko nga xam ne lii c'est vrai loolu walaay la xa loolu faral la xaral maa billaay xool yàlla mun a xoolal lii yóoni kon ñooy alakat anfu seen bopp di naan billaay te wóoral nañu fen loolu mooy lan yóoni kon anfu seen xam nga nit ki danay wax xam ne moom moom xam ne moom day kàcc lu gën a yéeme rek mooy ngay fen yow yëg nga ne yow kay wax xam ne da ngay fen nga continuer pour mu gën a garaawati xam nga léeg-léeg nit dinay fen te doo xam day fen waaye ku gën a bon mooy nga xam day kàcc bu nëpp si biir kàcc mi yëg nga ne yow yëg nga ne day kàcc te du arrêté de ñoom ñooñu law yi sala la xaraja maakum yàlla xool yuuli ko na ñu nga alkat anfus seen bopp wallaahu bur yàlla yaxla mu xam ne indi na ko yow la kaasi bi dañuy kàcc de dañuy kàcc waaye dara jot leen tappale rek dara jot leen waaw xam nga dëkk bi moo xaw a métti dëkk wàcc waaye konoon que incha allah dañ participer yàlla day wax rek kon nga yëg ne yénti al yaminul faajir léegi kàccoor dafay bekkooloo kër te yu di wax ne addi boo xam ne al yaminul kaadib moom faxatul li ci la léegi nga ñu fen dafay jaral marchandise déet addis bi dafay jaral dégg waxul loolu nga yor bagage di jaay kay jaay dafa jàpp ne moom dëñ gu muy génn daf koy jaral loolu la jàpp te leen fekk dafay botti billaahi li nangam laa ko jënd billaahi yaa tax ma wàññi la ko nangam billaahi nangam pour moom loolu daf koy jaral marchandise te xamul ne loolu du ko jaral daf koy yàqal selon léegi yonent bi nag yàlla ndeysaan jëflante moom am benn waaye bu ne yàlla fii dafa jëflante yonent bi teggin loolu wóoru dawaar yàlla dafa am teggin ak ñàkk teggin ah xam nga boo demee balaa yàlla dafa def teggin bi kon yow yaay jéem li ndax yàlla am na bu amee teggin am na bu ñàkk teggin dégg yàlla daal xormal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxi ne arab mu am ci xabasa wa tawala yàlla dafa yonent bi naka xafallah anka lima asilta lahum maanaam gars yi waroon na gaaw a digal da ngeen waroon a bàyyi ñu lay dindi nga bàyyi leen ba si kanam nga gis ay preuve yoon na ñi ay naafeq lañ waaye bu fekkee dañ ñëw wax rek nga dem ne ne waa baax na kii ñëw na sama ba bàyyi métti nga ne ko waa baax na kii ñëw na sama kër gi moom damay sàkkee gannaaw kër nga ne ko waa baax na mun ngaa toog kii ñëw na sama jabar dafa xaw a ne jigéen nga ne ko baax na am ñoo xam da nga waroon dem ndànk ba xam da nga xam ne dañuy yónni ko waaye fekk mu ngi mel ni rek afala anka lima asilta lahum bu fekkee ne yow mi jàngale la waxin bi daal boo ko bëggee dégg nga jàngal xale bi na ko jëlal suul bi nga jàng nga ñëw mu tëri loolu bon nga ne ah yow su ma laa la waxoon ni dañ ci kontaan wala dañ ci mer ah dañ ci kontaan yàlla loolu lu mu njëkkee ne xafallaahu yàlla moom baal na la wax ji waxoon du ci dëñ boo waxoon li yaxfira laka llaahu maa taqaddama loolu dañu ma ci waa ne kaay ñu waxtaan li mu asinti loolu nag li mu asinti da nga digal loolu ñee leen ci toog ba yem xare xataa yatabayyana sharwaj lu tee nga dem ba biir lakk ñeel la allazi ña nga xam ne saddaqu dëggal nañ wa ta'lam nga xam alkaasimu mooy kàcc ña ilaha illallah sharwajam ñun teg yàlla ne ko laa yasta'zinu ko du la diisu kat allazi ña nga xam ne yu'minuuna gëm nañ bilaay ci yàlla wala ak bés bu alaaxira mujj Abu Bakar Omar Ousmane Ali ponkole du ñëw mukk de lay naa la damaa sama ba bàyyi métti doo ko dégg an yu jaay du ñu jaay bi am waaye si alal an seen bakkan wallaahu bu dee alim aji xam na bil muttaqiin war ak yàlla innamaa yasta'zinuka xamal dañ la laaj ndigal ci foosi ñàkk dem xare allazi ña nga xam ne laa yu gëmul billaahi ci bu yàlla wala ak bés ba alaaxira aji mujj te mooy yéeféer naa fi xew